ñaan dafa bok ci nit, ñaan dafa bok ci aduna, sakul ñaan famu waré. Bi siara bu baakha baakha baax sunu serigne serigne Muntaka Mbacké diko ñaanu sunu borom guddal aw fanam te wëral ko barnaali ak yene yi nga xamne yene nako liggéey maam ju tedd ja mu and ko mbokk terbe yépp tay siara kilifa diine yépp ak kenn ku ne fo meuna bokk rek ñong lay siara di wax na assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh serigne basirou lu mom ab dongala bo xamne ma nga dekké fe ci Touba quartier bu ñuy wax Aliya Touba Aliya ab yengom nak ñu gën ko xam ci alquran mo yor fa dara ju mak defa jangale mo doon métier mi nga xamné mom lañuy yengo ñu rañé ñu ci lool fofu ci Touba waye nak ku ne dara faaw nga tudale lasrar asrar mën ta ñak ndax yaakaana nitu dara ku ne bo xolé xam xam asrar sax mi ngi juddo ci niti dara motax ku ne alquran ak asrar ak asrar ñoo ñaar ñoo and mënuno takaliko ñaari côté yépp da nga gis ñu ñukoy dakantalé borom def gis ak borom xalima gi waye tour wo yi doonu tour wo xamné sax mom lañ tuddé sun bop wala mom lañ jël ngir tudd non waye ñi nga xamné ñom lañ sékkal ci walu jëflanté sun borom moona défal tawfiq ak sutura ba lañ néni défal ñom ñokoy gisal seen bop ba ño mo wundu tour wo ñu diko ñu la ñoko woyé ngir résultat yi ak gis gi ne gis seen bop ci liggéey bi motax ñom sax ñoo ñukoy tuddé waye jëlunu tour wo sax diko tuddé sun bop waye ko jëflantel mo gis la mi la nga jëflanté mom mo waral tour borom def gis ak borom xalima gi